Rewmi 24 TV. Bismillah dal leen ak jàmm ci xibaar jeudi 14 mars 2024 nouvelle bu neex a neex ci patriote yi jamono yi bu ñu xoolee ci ki nga xamante ne rek moom mooy président Ousmane Sonko mi nga xam ne bañ ko arrêté ak léegi daal dina toll ci ay weer moom mii di Ousmane Sonko fii ñuy wax ak yéen nii daal dinañ koy libéré niki tey ji ci jeudi 14 mars 2024 mu doon nouvelle bu neex a neex boo xamee ne ñu bari rek ñi ngi sibile jamono yi ngir libération bi nga xamante ne rek def nañ ko Ousmane Sonko niki tey ji moo ko ak Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ne moom lañu xaar ñu libéré ko waaye fii ñu wax ak yéen nii ki nga xamante ne moom mooy président Ousmane Sonko daal dinañ koy libéré niki tey ji tombé ak li nga xamante ne rek moom mooy 14 mars 2024 mu doon nouvelle boo xamee ne ñu bari jamono yi fekk ñu la ci campagne bi waaye daanaka rek ña ngay ciblé rek di mel ne rek Bassirou Diomaye moom moo gagné la élection kon daal fii ñu wax ak yéen nii Sénégal moom ñu bari ña ngay kontaan ci libération Ousmane Sonko bi nga xamante ne rek ñu bari moom lañ doon xaar daal dinañ koy libéré niki tey ji ci 14 mars 2024 bii ñuy wax ak yéen